bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk YouTube, assalamualaikum mbokk Sénégal, assalamualaikum aduna. Seen mbokk Tafsir Bassir Ndiaye moo del quoi tey nag xam naa li ngeen may gis daanaka du bëri tey nag damaa ñëwaat rek pour indi leen benn secret yi ci la ilaha illallah muhammad rasulullah. La ilaha illallah muhammad rasulullah te nag dinaa leen ci jox loo xamante ne incha allah secret la boo xam ne ku ne mën nga cee faj aajo man lii moom ku ne mën nga cee faj aajo waaw. La ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi la ilaha illallah muhammad rasulullah doon na secret boo xam ne lépp lay faj waaw, mën na faj lépp ci bu yàlla nangulee nit ka nga xamante ne mooy def ñaan ba, parce que loolu itam doo gis ay niveau la, maanaam ay tolluwaay la rek mu ngi dépendre ci tolluwaay mu ci wàllu baatin ak ci jege yàlla. bu ko defee incha allah la ilaha illallah muhammad rasulullah bi nit ki daal mën na cee faj bu bëree bëri. maanaam bi nag bu fekkee ne nit ki dafa toll, maanaam bu fekkee ne yow nit ki da nga toll ci ay jafe-jafe, maanaam toll ay jamono yoo xam ne maanaam da nga am jafe-jafe mbir wërsëg. léegi bii nii ngay bind boo ko jëlee rek da nga koy bind juróom-ñaari yoon nga koy bind. boo ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare nga dal di wut juróom-ñaari xobu garab buy meññ, maanaam mango boo xam ne kon day am ay doom, moom ngay jël nga boole kook moom. tur bi nga bind ko juróom-ñaari yoon, xob bi mango yi wala xobu limon wala orange na doon garab buy meññ rek buy am ay doom, juróom-ñaari xob, tur bi juróom-ñaar. bu ko defee nga di koy sangoo bi juróom-ñaari fan incha allah. bu ko defee da nga ne yàlla dina la wërsëgal, waaw yàlla dina indi wërsëg ay xéewal ci mbiru xaalis. bu loolu passé nag ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah doon na secret boo xamante ne maanaam bu fekkee ne dañ ko liggéey nga liggéey ko maanaam ci juróom-ñaari waxtu julli donc juróomi waxtu julli. léegi nag ci beneen secret la, secret boo xam ne incha allah day faj mbooleem aajo. bu boobaa nag ni ñu koy liggéey dañ koy liggéey ci maanaam juróomi waxtu julli bu nekk dañ ciy def ñaan bi. waaw waxtu julli bu nekk dañ ciy def ñaan bi ba juróomi waxtu julli yi moom nga koy ñaan pour aajo. waaw maanaam nit ko am aajo nga jël laa ilaha illallah muhammad rasulullah bi ci secret ba nga ñaanale ko ci juróomi waxtu julli yi. bu ko defee incha allah aajo boobu dafay dal di faj, amul sax werante. parce que kooku mag yi nee nañ maanaam secret bi boo tijjee ñaanal nit, bu fekkente ne nit ki ci boppam da nga ko wóolu, bu ñëw te nga wóolu ko te xam ne kii dalay fay, nee na bu yóbboo ñaanal ko ci, boo ko ci ñaanalee day mel ni yow sa xaalis mu ngi ci sa poos, kon nag aajo ba incha allah day faj. waaw kon kii secret la boo xam ne secret kun fayakun la. boo ko ñaanalee nit ki ci juróomi waxtu julli yi aajo booba day faj. mag yi nee nañ bu fekkee ne koo xam ne wóolu nga ko, bu yóbboo bu mu la fay, ndax mel na ni sa xaalis mu ngi ci sa poos. kon nag tur bangoog macha allah tubaarkalla lépp la man mbiru wërsëg ak mbiru faj aajo bu mu mën a doon. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.